Si goudi goudi selaw si la teud teud tawanelaw limaye for ningelaw bassama beul ye xeyta sama xel xalamal ma ma fawati sama khalima sos ko sida fasiyene bind ay ba si jimu jini fax si bepp xol waju bax ab demam de tis nañu lol tay setam yi wed nañu lol cey borom moli kamal bile xibar day tis nañu lol wa mbok lu xew mboki al maktoum de demna sede nani ya jerewey setlu nani yang fidiwey sey jalore des na fi tay kuy mi def de joy nala tay yalla bur bi mo la solal mubu dine hey la sumi mubu ada ngir nga doxal gaddu moto ko ko saxal gaddu yoy mom la babakar si yoron mom la cheikh omar berolon mom la sayidina digolon cheikh tidiane tax mu rawol talu dine tuti mu boy talu ada nat na ba toy jël nga gop xey ci batay dine nat fi ada di joy cheikh sa bay de mo ni la won ay gëtam de yaay ki ko doon wolu naa la gëm li nga doon ndona laa ngi yaay ki ko moom kaddu diine yaa ko yoroon kaddu mag ñi cheexani woon maa fi doon mag ñi fi woon al khalifa ya ko fi won man nga seuk cheikh li nga don xam nga yit bu bax ka nga don sede nani yaay ki ma don set ba tax ma nopi di joy mo fi dundu do ñu dafal tay mu laqku it di defal ñii di joy de ngir suñu xol toy si moom ba xëy wala fal dëgg la de ndax am na koo xam ne ku ko ñàkk say bët xonk say rangooñ tuuru waaye al maktoum demul mu ngi ci xol yi fes fi dell si baatin muy continuer ak ñun di ñu giide di ñu tette boole si tamit di ñu nampal si leeru baatin si barke mag ñu baax ñi te loolu kat ku ko yàlla defal war nga koo delloo njukkal te maytu di ko jooy ndax lii di jooy day fajul dara kon nag mbokk yi nañu noppi te bàyyi jooy yi te delluwaat ca waxi maam ndax kët maam nee nañu woon ne am na koo xam ne
bu démé itamit ñun yeguñu ko ndax lam yashuru bi ghiyabihi fi khabrihi ghalghaba man sakana al hulub khalila dedet kon nak mbokki nañu and nopi ta bayyi joyi ta delu sante yalla bu bax ta ñaanal suñu mam ndax kat ñoko wara ñaanal ngir nek giñu nek ay njabotam. Matou, l'homme énigmatique, avec sa sagesse emblématique, matriculé dans les esprits, était tout simplement magnifique. Chez les âmes honnêtes, il était maître, humble serviteur du joie et du ciel, éminent penseur, homme de lettres, intellectuel d'une dimension exceptionnelle, Khalif, défenseur des valeurs universelles, honorable, notre amour pour lui est éternel. Audacieux, son courage était hors limite. Elmin Sabilin peut témoigner de sa détermination. Moustache d'une main, il a conscientisé toute une génération alors que leur monde était plein de perturbations. Dévoué, il les sauva sans altercation. Tangibles sont ses réalisations. Icône incontournable pour celui qui cherche la sainteté. Déontologue acharné pour la bonne marche de la société. Instituteur par excellence que l'on ne pourrait égaler. Al-Maktoum, à vrai dire, est l'incarnation de la vérité. Nul doute que les anassirs ne cesseront de le pleurer. Yadjadouna, vous avez laissé des petits-fils attristés. Summa salatu ala nabi wa alihi. Yalla yok say ler mam de tahnu sabar. Konnak. Sante yalla bur biñu may ñuy jannok sa xabru bi tay tay ku mag ke de batay min ci xol yi fess fi batay yalna yalla doli ko leer ar njabotu bax yi ko dal katanan ta fa suñu mbeur barke mag ñu bax ni ko dal barke mag ñu bax ni ko dal barke mag ñu bax ni ko dal.